Waalo nag mooy réew moomu nga xam ni moo nekk diggante Mauritanie ak Sénégal ci wetu dex gi jéggi woon na sax dex gi ba dem lu bari ci biir Mauritanie Njaajaan Njaay moo fa njëkk a falu jóge fa dem Jolof Barka Mbooj moo ko remplacé ba ci Sidiya Ndate Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mu juddu 1848 ca Ndeer. Waalo ci boppam buñ koy wax à la limite mooy delta wu fleuve Sénégal da ngay dem ba 65 kilomètres ci biir Mauritanie mi ngi woon ci biir Waalo da ngay jàll dex gi mat 65 kilomètres mi ngi woon ci biir Waalo nga dem ba ci frontière Fuuta ci Fanay mi ngi woon ci biir Waalo boo wàccee nag yeneen dëkk yu nekk ci sud bi mooy Njàmbur ak Jolof Njàmbur ak Jolof loolu moo doon Waalo nekkoon dëkk ba nga xam ne nag dëkk bu cosaane la dëkk bu yàgg la ndax ñëpp nangu nunu ci Sénégal ni làkku wolof ak aada wolof yëpp ñi ngi jógee Waalo Waalo nag ci boppam avant muy am dafa amoon Gànna empire du Gànna et empire du Gànnaar nag ba léegi sax ñu ngi wax gànnaar tey jii boo laajee wolof yi Mauritanie gànnaar lu ñuy wax et waa gànnaar ci boppam nag ba gànnaar tase ci la wolof yi jóge woon nekkoon yi gànnaar séeréer yi nekkoon yi gànnaar ñëw nag ci fii vallée bi nekk ñëw sanc fa am na kenn ku ñuy wax daa comme daa Fall wala daa Jóob ba nga xam ne moom ci boppam moo sos Dagana am na keneen ku ñuy wax Saamaan Gànna moo sos Ndombo am na kenn ku ñuy wax maa gànna Amadou Gànna maa gànna Birane Xumma moo sos dëkk bu ñuy Xumma ci Dagana population yi nag bu ñu jógee Gànna au 11e siècle ñëw Waalo ñu bari neen ci la làkku wolof ak aada wolof ñu defe ko fa ci la Njaajaan Njaay faloo ñëw ci réew ma falu nag mu jóge fa nag jëm Jolof fal Jolof créé Jolof ci la bàyyi rakk mu ñuy wax Barka boobu muy maamu Barki Waalo nag ñetti kër ñoo fa daan fal mu di këru Loggar këru Joos këru Teejeeg mais ñetti kër yi boo xoolee benn bu nekk sa cosaan ci ngay mën xam ni Waalo donc dafa ëmboon réew yëpp ndax neen nu Teejeeg yi seen bopp seen maam seen bopp dafa nekk maamu soose ñu ni Joos yi seen maam séeréer la ñu ni Loggar yi seen maam naar la ak pël donc bu ñu nangoo di ñetti famille yu gën yi mag yi nga xam ne ñoo fa daan falu ci biir Waalo kenn ku nekk yaa ngi am origine ba nga xam ni bii soose la bii séeréer la bii pël la wane ni Waalo dafa nekkoon benn creuset peuple wolof symbiose boobu yëpp moo ko créé bu mu nekk peuple wolof civilisation pharaonique yi ma nga jóge ci Nil ci wetu dex lu ko def France histoire am yëpp mi ngi ci Paris ci wetu Seine lu ko def Angleterre histoire am yëpp ñu ngi ko def ci wetu Tamise donc histoire u peuple sénégalais ak Sénégal yëpp mën loo ko waxtu demuloo ci vallée bi séeréer yi doo wax seen waxtu demuloo ci vallée bi pël yi doo dem seen waxtu demuloo ci vallée bi donc foofu mooy cosaanu réew mi foofu mooy Waalo Sidiya nag mu ngi juddoo Nder en 1848 bu mu juddoo Nder en 1848 juróom-ñaari at la ci def Faidherbe ba xeex ak yaay gi ndax Ndate moo yore woon réew mi ñu bari neen nu ma waaw yéen xanaa réew mi amu woon barak xanaa góor yi nekk fa man leen nag Waalo dafa am benn spécificité benn mbir ba nga xam ne bokk ak benn réew wolof Waalo naam dafa daan am barak mais dafa daan am lingeer mais lingeer bi ci gën bare lingeer bi moo daan ëpp doole barak bi Ndate ci boppam jamonoom lépp lu mu doon signanteeg Faidherbe barak bi ci boppam daaw nag signé mais moo doon waxanteeg Faidherbe en 1855 nag fekk na Sidiya am juróom-ñaari at yaayam nekkoon lingeeru dëkk ba teqale kooku papaam Béki Sakura bu mu teqale kooku papaam Béki Sakura sëyeeg nag ku ñuy wax Maaroso Tase Jóob boobu Cilmaxa Baaxul la dëkk Ajoor la mbokki Lat Joor la mbokki bàyyi ñoom Lat Joor la mu ñëw Waalo lingeer Ndate ñu jël ko denc ko ndax jamono yooyu lingeer mooy takk du yaa koy takk bu mu jëlee jëkkëram nag denc ko jox ko pal tuddi ko gouverneur Rosso mooy Maaroso ñu koy wax Maaroso Tase Ndate itam ku amoon fulla la ku amoon fayda la lettre yi nga xam ne Ndate bind na ko jox ko Faidherbe ni ko Faidherbe jaayuma la soor tey jaayuma la teen jigéen il ba rek laa la jaay bu fa jëlati mat bindaat lettre Faidherbe ni ko bëggatuma say gaal di génn il ba di dugg biir dex gi te fayu dooma impôt 1/10 looloo ko booleeg Faidherbe ba Faidherbe ci boppam le 25 février 1855 Faidherbe def benn colonne bu rëy xeex ak Ndate xeex xare ba nga xam ni ñun xare taar lu ñu koy wooye keroog la Faidherbe ba toj Ndeer dugg biir Waalo nangu Waalo année boobu ñuy wax 1850 dafa marqué population Waalo yi ndax canon yu fa Faidherbe ba tiré ba at moomu ñu bare bu ñuy wax ni Seydina Hadj Malick ban at la juddoo du wax
atum xare taar xare bu Faidherbe ba xare ak Ndaté mu di 1855 ba Faidherbe ba songee nag Ndaté gañe Ndaté ànd ak jëkkëram génn wàllu làqu ji ci Kajoor bu ñu demee làqu ji Kajoor nag ànd ak doomam boobu Sidiya mi ngi am juróom-ñaari at Faidherbe ba song leen ñu daw dugg biir Ñomre bu ñu demee Ñomre Faidherbe ba ni waa Ñomre dama bëgg ngeen jox ma Sidiya boobu Faidherbe ba ànd na ak bàyyu Sidiya Béthio Sakoura xam nga ancien ex jëkkëru Ndaté ànd ak Béthio Sakoura day jël si doom ndax mere na jëkkëru jabar ji Ñomre bañ ci la Faidherbe bi indee soldats yu bari ñu lakk Ñomre bu ñuy wax Ñomre Dóom lakk Ñomre mu nekkoon village bu rëy lakk ko mujj jàpp Sidiya jël ko yóbbu Ndar ci la Faidherbe bi jëlee Sidiya mu am juróom-ñaari at mu yóbbu ko Ndar mu ko yóbboo Ndar nag fab ko yóbbu ko ci biir këram ci biir gouvernance Ndar yaral ko boppam fab ko def ko otage jamono yu Faidherbe bi jëlee Sidiya nag ci la Faidherbe bi fab beneen nit ba nga xam ne ci famille rivalu Sidiya la bokk ci famille Loggar ñu koy wax Farapend Madiaw Xoor Faidherbe bi fab ko def ko chef supérieur douane ndax famille Diaw bi ñoom ñoo leen gënoon jubóog tubaab yi bu mu defee loolu waalo yëpp jóg ni ñoom daal nanguwu nu ñu fab waalo yëpp téye ko te génn ci ñoom Sidiya te Sidiya du ci bokk ci la waalo jóge mu am ay trouble yu metti Faidherbe ba coow ak ñoom ñu ne ko daal il faut nga wutal teraanga Sidiya en 1858 Sidiya am fukki at Faidherbe bi ni ko il faut que yow boo amee fukki at il faut que ma delloo la waalo nga dem nga def fa sa lël Faidherbe ba fab gaal ñetti gaal def ci teraanga ju mënti nekk nga def lël bi wetu ronq mooy communauté rurale ronq mu ngi nekk ci wetu Rosso bu ñu defee lël bi ñetti gaal yi ñëw Faidherbe ba fab fukki espace ak ñett boole ko de moddu teraanga bu nekk Faidherbe ba jox ko pour ñu lël ko mu def fa lël bu rëy en 1858 ba lël bi jeexee ba Sidiya wér ci la waalo yëpp jóge ci guddi gi rey espace tubaab yi déclaré Sidiya ni mooy nekk Mbarak léegi boobu am na fukki at Faidherbe ba fab ay militaire ñeenti colonne ak canon lakk dëkk waalo yëpp Waasul Xënn Bërën Rosso lakk càggar rakk ngetteen lakk dëkk waalo yëpp bu mu ko lakkee ba pare ci la ñëw nag jàpp ña nga xam ne ñoo organisé woon loolu ku ñuy wax Yoga Faali Déggan ak ku ñuy wax Madiaw Xoor Njaay mu jàpp leen Rosso woote waalo yëpp fusillé leen sànni leen ci dex gi publiquement fab ku ñuy wax Birane Sarr ak Birame Gaye yóbbu leen Grand Bassam exilé leen foofu fab Sidiya nag delloowaat ko Ndar mais bu ko delloo Ndar pour que bokk Sidiya yi am lu leen neex mu fab nijaay doomu ndeyu Sidiya bu ñuy wax Njàkkuma Mbóoj fab benn canton dagg ko jox ko ni ko téyel ko Sidiya maanaam ko yóbbu mu jàngi ci la ñu jëlee Sidiya Faidherbe en 1851 avril 1851 yóbbu ko école des otages bu Ndar mu def quelques mois après nag mu yóbbu ko Alger avant muy dem Alger jaar na Marseille def fa 3 mois après mu jële ko Marseille nag yóbbu ko Alger amoon na fi benn lycée impérial donc ragal naa encore ci waxu Sidiya tey moo waxti beneen bi est-ce que Sidiya njëkkul nekk le premier sénégalais à faire le lycée waxuma nag métis yi sénégalais nit ku ñuul ci ndeyam ak baayam métis yi xëy na daaw na mais moom lu njëkk yóbbu ko lycée moo Yërim Mbañang Jóob en 1851 gis nga buñ ko yóbbu fële ci lycée impérial u Alger fekk na français yi ñi ngi woon Algérie depuis 30 ans doomu gouverneur yi yeeg doomu colonel yi yeeg ñëpp na bokkoon classe ñu yóbbu ko foofu fab ay teraanga jox ko fab benn jabaru amiral ni ko bu weekend jotee dil fóotal Sidiya di ko jox lekk ci la Sidiya toog Alger mu nekk élève bu brillant 1863 continué ay études am Saint-Louis Faidherbe ba envoyé ko ni ko nag léegi comme que kii formé naa ko ba pare avant ma koy woo yóbbu ko Waalo il faut que ñu baptiser ko donc Sidiya ci boppam ñu yóbbu ko ci église bi tuubal ko def ko chrétien tudde ko Léon Faidherbe ba fab ñaareelu turam Louis Léon tudde ko Sidiya donc Sidiya
am na ay papiers yu bare da nga ciy gis Sidiya Léon Diop ndax dafa duñ ko def chrétien 1869 kon Faidherbe bi ni kii léegi formaté naa ko aliéné naa ko travestir naa ko culturellement mën naa ko yóbbu mu nekk chef de canton Nder ki la fab nag Sidiya envoyé ko Nder Sidiya nekk fa chef de canton mais na ko tubaab yi bëggee woon impôt yu nu bëggoon ni mu teg ko population bi Sidiya bañ Sidiya jaar ke suuf diw bàyyi école tubaab bi ne ko balaa ngay ubbi école di jàngal nit ñi na nga avertir mais Sidiya moom amoon na programme pour former population Sidiya toog foofu gën commencé fab nit ñi di def plan d'aménagement mooy système de Bawol fab dëkk ba ni fii zone bi la ñuy sàmm ñi war jaar ñu war bay nunu jaar fii donc nekk nit de développement fab ay plantes yu bees ya nga xam ne ay copains ya nga xam ne xamante woon naag ñoom Ndar di ko fa introduire surtout ñebbi ji ak haricot bi boobu kenn xamu woon ñebbi ji bii modd ñebbi amoon yeneen modd ñebbi yu mu fa dugal donc nekk daal ka nga xam ni niróowul ak yeneen chef de canton yi boobu Waalo dagg nañ ko juróomi canton Sidiya nag noonu mu doxalee canton ba ñëpp gis liggéeyam fekk amoon na yeneen chef de canton yoo xam ne doon sonal nit ñi ci la Waalo mer yëpp song tubaab bi ni ko daal ñun bu doon suñ sagoo léegi da ngay fab yenn juróomi canton yëpp nga dindi ko nga fab canton yëpp jox ko Sidiya tubaab yi di nekk di hésiter far nag beneen mbir lu bees dugg ci réew ci la Sidiya dem ànd ak Amadou Cheikhou révolté wu ni moom léegi àndatul ak tubaab yi ñëw nag woo Waalo yëpp mbilluur di leen daal man il faut que ñu ànd ñun Waalo ñu dem ànd ak Amadou Cheikhou pour que lii Amadou Cheikhou di wax ñu def ko bu mu ñëwee mbilloor nag woote Waalo yëpp wuy si ko mbilloor mi ngi nekk à 5 kilomètres de Dagana géwal bu fa nekkoon bi ñu ne ko géwal bi bàkkal Sidiya bàkkal Brak géwal bi ni moom Brak lay bàkk mais kii muy wax seef la te moom xamul nu muy woyee seef Sidiya ni ko lu tax doo ma woy mu ni ko déet yow yére tubaab ngay wax làkk tubaab ngay wax polo tubaab nga am donc man mënuma la woy loolu yëngal Sidiya lool boo ko yëngalee Sidiya ni leen danaa woote ci gannaaw ëllëg sa ci ëllëg sa Sidiya dem ci dex gu ñuy wax taway mooy fii nekk ci pont Richard Toll mu ñëw ba ca dex ga génne yërëmam yu fa nekkoon yëpp ya nga xam ne redingote la cravate yaag binocle yi mu doon takk yi sànni ko ci dex gi ñu jox ko koddaay mu duggaat ci dex gi sangu bu mu sangoo comme nu Brak yu njëkk yi daawoon sangoo ci biir dex gi sangu fekk am na benn jaamam ba nga xam ne jox na ko benn jën mu nuur ci dex gi génnee jën bi beneen jaamam jox ko benn dugubu suuna ak dugubu sorgho mu génnee ko taxaw nag ki la ko nit ñi nag ñu leen bés ni ko tey déggatuma tubaab bu ma kenn wooyee Sidiya Léon Diop nu may wooyee Sidiya ndaxte yàlla bu tubaab bi ñëwatee il faut que muy interprète ki la delloo na ëllëg sa waat mbilóor ki la ko géwal ba ma jartal la tudde ma jartal déggan mbaay way ko wayu baayam xam ni mooy bàkku kër baayam mooy bàccu kër becco mooy gàjjaar yi wayal ko gàjjaar yi wayal ko tam bàkku Brak xam nga Brak bu nit ñëpp daje ko duñu koy wax baragoo sëngu ñëpp sa doole may na la nga rey ndeyu nit bàyyu nit damay bëñam xar kiinam ndën ko xarum pepp ni ko lekkal bu lekkee bu ko neexee lekk bu ko neexulee tam nga rey ko donc benn hymne de toute puissance tubaab bi yëg loolu envoyé fa benn mission di waxante moom mu ni moom déggul français ba Sidiya defee loolu ànd ak Lat Joor ànd ak Amadou Cheikhou ñu xeex tubaab yi saalit gañe tubaab yi mais jamono yooyu dafa fekk tubaab yi am problème bu rëy en 1870 ndax fekk na Prusse Bismarck gañe France ba daan ko donc France amatul doole bu mu xeexee ñoom te Sidiya yëg na ko ci li ko Sidiya wax ak ñoom Lat Joor leen kaay ñu ànd ndax yëg naa ni seen dëkk Prusse dafa leen envahir ndax ñoom Lat Joor xamuñu woon luy Prusse mais moom xamoon na amoon na ay information ci ay xaritam gouverneur Valère nag bu mu xamee ni léegi Sidiya am na doole ci la gouverneur Valère ki boppam changé ni nag léegi il faut mu jox doole Sidiya te am na benn dépêche bu gouverneur Valère bi signé 17 décembre 1869 mu reconnaître échec domination française au Waalo gouverneur Valère wax ci lii
Le Waalo, tôt abandonné à lui-même, s'est insensiblement entraîné par d'habiles meneurs comme Sidiya et n'attend qu'une occasion favorable pour secouer nos dominations et servir de trait d'union à nos ennemis du Kayor et du Fouta Toro. Déjà, l'insubordination est à l'ordre du jour et tous les chefs qui sont pour nous ont abandonnés par l'urgence et un des 5 chefs de cercle, Léon Diop, annonce hautement son intention de redevenir seul maître de son pays et entretient au vu et au su de tout le monde des relations amicales avec Lat Dior pour agir ouvertement contre nous. ci la Sidiya nag dem fab yeneen chef de canton yi moo doon Yoro Boli Diaw beneen wujjëm bu nuy wax Joos bu di Yamar Mbodj tubaab bi nag dem utiliser famille rivalu Sidiya mooy Joos yi pour que ngemb leen ci la Yamar ànd ak famille Diaw ñoom famille la ba nga xam ne dina ànd ak tubaab yi ñoom fekk na lu ma téeméeraat ñi nga ànd ak tubaab yi ba fab seen genn wàllu famille sax yóbbu ko Ndar mooy ñoom chimère ya ngay dégg yeeg yëpp ba ñoom ñu dem ànd ak tubaab yi famille yooyu ñoo dem ànd ak tubaab yi coalisé dem di xeex a Sidiya et ba famille yooyu coalisé nag dem di xeex a Sidiya ci la demee wutu wàllu ak ay nitam Mauritanie ndax doomu ndeyam ku seen ñaar yaay bokk ndeeg baay Elli njëmbat a jur Elli ndate jur Sidiya ci la Sidiya dawee làqu Mauritanie jëli fa doole mais ba fa Sidiya nekkee Sidiya day jóge gànnaar jàll dex gi fetal tubaab yi delluwaat chaque fois mu def ko tubaab yi ñoom itam dem fekk ay naar yu weex ndax Elli Njëmbat Bourtraza métis la woon amoon na ay doomu baayam naar yu weex tal ya nga xam ni mu nekk émir neexu leen tubaab yi dem commencé jox ay gànnaay ak neexal ñooñu pour ñu xeex seen doomu baay léegi Sidiya xajatul gànnaar Sidiya jàll si fekk na ba Sidiya jàll see tubaab yi dindi nañu Sidiya destitué ko dem fab Yamar Mbodj def ko léegi chef supérieur du Waalo. En janvier 1875 gouverneur Valère fab Yamar def ko chef supérieur du Waalo Yamar boobu nag moom la tubaab yi jàppale mu ànd ak Diaw pour xeex Sidiya. danaa la nettali benn histoire ci diggante Sidiya ci boppam doomu ndeyam nga xam ne nga bokk miin ba nga xam ne teejeeg la ñu koy wax Gille moo doon soxna Yamar jour bu Sidiya révolté te Sidiya xam ne Yamar dafa naan ànd ak tubaab yi Yamar dafa fab benn peloton loolu Sidiya dafa fab benn peloton 15 soldats ni leen bettal leen ma Yamar njàngi ngeen reyal ma ko ndax balaa ñuy révolté ak tubaab yi bu Yamar deewulee rek dafa lay sonnal mais jabar gi nga xam ne moo ko Sidiya bokk ndey Gille moo ko wax jëkkër ji avant peloton bi di ñëw jëkkër ji jël ay bagages daw dem ronq kër ndeyam ba fas yi ñëwee fekk ko njànge fekk na gaal gaa ngi dem ka nga xam ne moo doon amoon peloton bi ñu koy wax Jaaliga Maysa Njaay mooy généralu Sidiya dem ba ci dex gi saaga Yamar ni ko gar mi du daw bu mu la fekkoon naa la def nàngam Yamar dem ci lu nu fab soxnaam soosu ñuy wax Gille fab ko jël ko dem may ko beneen prince Loggar xam nga ñetti famille la pour mu def alliance mu fab jigéenam boobu Gille may ko benn prince Loggar bu ñuy wax Sayu Mbodj léegi nag Sidiya Sayu Mbodj boobu xam nga Loggar la léegi Sidiya léegi def boppam brak fab Sayo def ko këj def ko premier adjoint ñu def nag benn coalition bu rëy ak seen armée léegi armée bi encercler Richard Toll encercler Dagana encercler dagg télégraphie benn tubaab mëntul génn tubaab bu dugg ci dex ñu fetal xeex bi metti loolu ci la nag Faidherbe bu géwee gouverneur Valère kon envoyé fa ñetti colonne militaire ak seen kanam ñu dëgg biir Waalo dëkku Ndeer Foos Ñiij yëpp tubaab bi lakk ko fépp fu ñu xam nit Sidiya ngi ñu lakk ko xeex ak ñoom xulma xeex bu metti xeex ak ñoom Richard Toll xeex bu metti ci benn béréb bu ñuy wax caabax léegi ñu koy wax teen Sidiya ci la Sidiya nag ni il faut que ma dem waxanteeg Alboury Ndiaye waxanteeg Lat Dior pour que ñooñu ñu ànd ak man ñu def benn coalition bu rëy comme ça ñu mën xeex ak tubaab bi.
donc Sidiya ni leen tubaab yi seen bopp duñ bëgg nangu yow Lat Joor maa lay bind lettre bi amuñu jàmm ak tubaab yi dama la bëgg a wax ni la tubaab yi noonu nit ñu ñuul ñëpp lu te duñu bëgg nangu Afrique donc Sidiya xelam dépassé na sax Sénégal xam na lu tubaab yi bëgg xamoon na lu tubaab yi coloniser Afrique yëpp lu bëgg mu bindaat beneen lettre Demba War ak frère am ni ko il faut que nga ñëw ñu daje ñu def benn bloc pour que ñu mën xeex a tubaab yi bindaat beneen lettre le 12 juillet 1875 mu bind ko Alboury Ndiaye mu ni ko ñu ngi lay yëgal ni Alboury yow tubaab yi nit ñu ñun ñëpp lu ñu bañ. lettre bi la bind le 12 juillet 1875 Lat Dior. Le mobile de ma lettre est de vous rappeler les termes de celui du 23 juin 1875 bi ñu koy fàttali lettre bi et vous rappeler ensuite que la fraternité qui a toujours existé entre nos grands-parents nous devons la maintenir et la consolider pour le bien de nos peuples. Les Blancs sont nos ennemis les plus redoutables et je n'entends pas laisser nos peuples à leur merci. C'est pourquoi je veux quitter mon pays et me rejoindre à vous pour qu'ensemble nous formons un front de libération nationale. Donc lettre bi la ko Sidiya wax ni ko dafay ñëw fekk ci Lat Dior. Lat Dior ci boppam moom Sidiya bokk jamono mook Alboury bokk jamono mais amul benn résistant sénégalais bu rey tubaab lu Lat Dior rey tubaab amul benn résistant sénégalais bu fetal tubaab lu Lat Dior fetal tubaab seen xare ngi gis seen xare Looro seen xare bu ngi def Mexe yëpp Lat Dior ay 90 morts 60 morts amul benn militaire sénégalais soldat sénégalais ba nga xam ni mas nga guerre tubaab bi xare nga fetal leen fetal bu leen Lat Dior fetal donc place Lat Dior kenn mënu ko dindi ci résistant ak ku mën xare. mu demee Gabon moom dafa amoon mathématique man jàngale mathématique Gabon jamono yooyu tubaab yi jànguñu matelot yi ak soldats yi Sidiya toog fa nekk déporté mais nekk professeur soldat tubaab yi fi nekkoon yëpp mu leen di jàng fort mathématique ci la nag le gouverneur ba ñu fa nekkoon ñëpp daal bëgg ko lool ndax ñoom mësuñu gis benn nit ku ñuul ba nga xam ni am na bii xam-xam ci la nag ka nga xam ni moo doon commandant supérieur ba nga xam ni moo doon gouverneur Gabon ñu koy wax le capitaine de frégate Codière ak médecin bu ñu wax Bétition di xaritam ni daal léegi il faut que ñu defal ko këyit bindal ko ni Sidiya xel mi neexatul pour que déportation bi ñu delloo ko Sénégal mu faju ci comme ça mu ñibbi boobu dara jotu ko mais comme ay xaritam nu woon ñu defal ko kayit bu ñu ko defalee kayit bi nag bind ko jox ko ni ko il faut nga dem Sénégal mu yéeg ci benn gaal bu ñuy wax le Loiret bu mu ñëwee le Loiret ñëw ba tolloo Gorée gouverneur bu fi nekkoon ñu koy Brière de Lille ni leen bu mu wàcc Gorée bu mu sax teg tàng bi suuf gaal gi nañ toog ba gaal gi buy dellu yóbbuwaat ko ci noonu nu famille Sidiya delloo si ko delloo ko Gabon et bu mu delloo Gabon daal ki lu ñu wax daal ni le 26 juin à 23h fekk nañu ko mu nekk ci biiram fetal boppam.